xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw discours bi nga xam ni Ousmane Sonko daan na koy def ci assemblée nationale bañ ko falee mu nekk président de l' assemblée nationale mu daan fi yëkkati ay kàddu yu am solo lool honorable député Cheikh Bara Ndiaye moom mii day yoon daan na koy jël si waa section de recherche ñoom ñoo jël si Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ay publication di ay xibaar yu ñu jot moom mi Cheikh Bara Ndiaye nag li ñu xamle mooy section de recherche ci boppam ñoo ñu daal koy jël si loolu sax ñuy xamle ni Diomaye ci boppam moom moo leen yónni mu jàppale nag loolu yi nag moom ay violation la ci li nga xam ni moo di ay droit wam waaye ay violation la sax ci li nga xam ne moo di assemblée nationale bi nga xam ne ab institution la moom Cheikh Bara Ndiaye ñu ràññee ko lool ci ay sorties yu virulent yu muy def di ko jëmale ci l' actuel président de la république du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu yi day kon tey jii nag mën nañu wax ni Cheikh Bara Ndiaye lan mooy motif bi nag xamaguñ ko ndax ay kàddu la yu mu yëkkati jëmale ko ci président de la république wala ndax lu mu wax la en tout cas lu ci mën a am moom mooy Cheikh Bara Ndiaye jamono ji waaye takk der yi daan nañ koy encercler ngir jàpp ko yóbbu ci loolu tamit am na ab ful bu mag boo xam ne ñu ngi jéem a dox ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak way takk der yi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg a jàpp yóbbu en tout cas lu ci mën a am mooy du waanent ni mujjee gëdëm nañ leen toppal xibaar bi xam dëgg-dëgg Cheikh Bara Ndiaye lan la def lan lañ koy toppee ak lan moo tax ñu bëgg a jàpp Cheikh Bara Ndiaye daal di yóbbu abonné leen ci chaîne bi activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf